salaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi nuyu ñëpp di ziar xam naa en tant que citoyen et en tant que candidate de l'intercoalition Sàmm Sa Kàddu ak Jàmm ak Njëriñ ñëw nañ def acte citoyen dans di voter gis nañ ni mi ngi déroulé normalement sauf que dañoo remarqué taux de participation bi c'est un peu faible ñu invité vraiment tous les militants et sympathisants ñu ñëw voter massivement parce que la victoire est déjà acquise li ci des rek moom mooy ñu matérialiser ko di ñaan rek mbir mi déroulé ci jàmm pour nga ngoon incha allah ñu mën a jubilé merci beaucoup. alhamdulilah gis nañ ni tout se passe bien vote bi mi ngi déroulé normalement li ñu remarqué rek mooy comme li ma wax sànq mooy taux de participation bu faible bi moo tax ñuy ñaan ñëpp ñu génn voter massivement parce que tamit kooku koo xamante ni citoyen nga jàpp naa ni li ni c'est un devoir pour nga génn wane fi nga xamante ni moom nga bëgg a fal te bëgg nañ vraiment élection yi nit ñi xam ni fi ñuy fal ci gox-goxaan yi la war a jógee dafa war a nekk koo xamante ni daf leen di représenter donc war nañ ñëw tànn ko comme on a battu campagne vraiment ci 21 jours yi ñu ngi ñaan ñëpp ñu génn daal di voter massivement incha allah. Bonjour à tout le monde. Après 21 jours de campagne, nous remercions tout le monde. La campagne s'est bien déroulée. Aujourd'hui, en tant que citoyen, nous sommes venus faire notre devoir en votant. Nous invitons maintenant tous les militants et sympathisants à venir massivement voter la coalition Jàmm ak Njëriñ. Tout ce que nous avons noté, c'est le taux de participation qui est un peu faible. Et après 21 jours de campagne, nous invitons tout le monde à venir voter parce que la victoire est déjà acquise pour qu'on puisse jubiler le soir, Inch'Allah. Merci beaucoup.